dëgg la waaye bu yooyu jàllee ay affaire dañ noonante waru see am ak yooyu bana bëgg a yàqal ni ki carrière am wala bëgg a yàqal ni ki mooy loolu comprendre te yooyu amul sens yàlla mooy def man nag waxuma pour demande pour nit ki kii ak yooyu xëy na wax moo indi wax rek ñuy wax waaye dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne rafetul si àdduna comprendre ba si yu bëri bëri ba sama combat franc bi affaire boobu dafay joué waat yu bëri bañ dugg sama gaan bañ dugg sama ngemb sax bañ dugg sama ngemb bu baax information yooyu foo ko amee yu Amadou Sall yi parce que li ngay wax nii garaaw na Ama lii man bi ma ko yëgee avant combat Modou Lo ba mu desee ay 17 jours la woon fan nga amee information yi man dañoo nangu sama 5 sëriñ bul dugg foofu Ama lu passé nii sama dañ koy dagg ci wax bu dugg foofu bu passé na bu ci wax merci ma ko loolu jarul nga ciy wax bu ci wax lu passé na waaw may leen ma maa doon laaj non xam lan moo tax xam xaaral gaynde waaw xam nga tey yéen a ma invité si live bi xaaral yéen a ma invité live nit ki mu nekk si xol xaaral xam nga tey yéen a ma invité live bi tey lu nekk sama xol moo pour mu jénn day jénn quoi comprendre waaw mais aju loolu rek am na yoo xam ne non du ma ko aju defal naa ko ma xam lan moo tax du ma ko aju du ma ko aju tey jaru aju parce que tamit jàngoro da nga koy wax mu faju benn yoon mu jeex comprendre fii lu ñuy nekk di nëbbal mooy loolu man sama 5 sëriñ la Amadou Sall nangu sama 5 sëriñ yoo xam ne dem jóobu leen hôtel ak yooyu yëpp ñu dem ngemb Modou Lo ba combat Modou Lo bi jeexee payi man ba combat bi jotee man maa dem si dëkk payi di leen woo gisuma leen dégguma leen ba affaire bi jeexee laa xam nu mu demee ba ma bëree waatee franc ba pare mu demee noonu après pas bi si jëm boobu ba ma bëree ba pare man xam na toog naa 1 mois kenn gisuma kenn dégguma ba ma bëree ba pare si guddi si laa dem dëkk paa bi waalo comprendre na léegi nag lépp preuve yooyu yëpp mu jëne mu ne moom yërmande la am si man yërmande moo tax parce que moom def na mu ne man def naa waaye yërmande moo tax ma woote parce que am na loo xam c'est trop comprendre yu bëri nag fii wax boo ko waxul boo ko téye sa xol boo ko waxul mooy loolu man waxuma pour ay Amadou Sall mooy loolu su ma bëggoon su ma kii woon du ma ko wax mooy loolu man fii yàlla rek lañ gëm ñun ñëpp yàlla suñu borom lañ gëm comprendre waaye dafa am yoo xam ne rafetul affaire de Ousmane Sonko wala affaire de Macky Sall jàll na man doomu jàmbur laa dama am carrière comprendre dafa am yu bëri yu ma war a régler waaye affaire de université ay affaire ay kii yooyu man Amadou Sall xamante ne yàgg naa dem bureau yàgg nañoo gisante waaye ku nekk sa bëgg-bëgg ku nekk loo gëm ak loo gëmul ñoom dañoo def man lay laa gëm ñoom nañ ma nangul su lu ma gëm comprendre mooy war a ñu dangay anniversaire di nangu say pas sëriñ di dem ay sëriñ ñu lay liggéey di la def ay affaire yu méttee yooyu amul sens ñun ñoom terewuñ ma doon champion keneen ak keneen doon man yàlla suñu borom rek laa gëm waaye boo gisee affaire yi il faut lu nekk sa xol na jéene ko ba pour bon tous mu jeex après ñu jàll si yeneen comprendre loolu la rek waaye man bu ñu ma bàyyee sama sogo bàyyi ma nekk sama jàmm amul góor moo mun amul kenn koo xam ne mooy loolu parce que lu góor yi def laay def entraînement respect sama boobu tëdd nelaw xam bu dee bëre jàng naa ko bu dee lépp jàng naa parce que tardu naa bëri ba pare man avant may dugg làmb avant may dugg arène rek man am mbëru pigi yu bëri daanatuñ ma defatuñ ma dara kon jàng naa bëri kon man tiituma si côté boobu yow xam na fekkee na yow saak yàgg yow ba ñu ñëw ba sama préparation Papa Sow na ñëw bañu lu ñu préparé yow dana jékki-jékki na ma am ndax yéen ñi leen di préparé comprendre na yow ma Paul waaye dafa am yoo xam ne rafetul quoi loolu la rek mais sant yàlla bu baax boobu mosoo sëri waaw léegi sa dernière question Modou àggali ma tëj sa micro bi quoi Modou àggali si gars yi ma tëj micro bi ok gars yi ñu dem ma àggali ah bu gàttal ko coach Mbaye ñëwal coach na Mbaye question yi di gàtt tuuti gars yi ndax réponse bi di gaaw ndax bu question yi guddee rek moom it réponse bi moom pour moom mi ngi nii actuellement mi ngi saalam nii gars yi ngi toog ni mi ngi waxtaan ak ñoom yéen a koy comprendre ci côté boobu noonu question bi gàttee kon bu gàtt rek ñun ñëppay wax ñu gaaw damay finaliser ak moom kii dafa am man loo xam ne sama idée la yow dama la koy conseiller boo ko defee baax na boo ko deful tamit yow man dama lay ñaan bis boo ñibbi si Sénégal nga sélectionné même bu dee ñaari lutteurs yoo xam ne dañuy nekk ci lutte simple bi te am doole même buñ la sàccee doole baax na boo tolloo ak ñoom doole baax na yow yaa leen di recruter sa bopp di daje ak ñoom parce que soxla nga tey esprit de partenaire yoo xam ne ama tey mënoo leen soxla nga ko. non parce que partenaire boobu mbër buy pare combat dama koy def comprendre na loolu moom loolu boo yàgg préparé combat parce que am nañ xaritu mbër am naa xaritu mbër ku ci mel ni ordinateur ku ci mel ni ñeneen mbër yëpp ñoom ñëpp am ñu ne xëy na nag am na combat yoo xam ne contact guñu kon combat bi waaye mooy loolu combat yëpp dañuy dalante gars yi dañuy woo ay ngaan ay affaire yëpp séeréer yooyu yëpp ay njaga doole mi gisoo bu amee combat Balla Gaye koy kii
Balla Gaye moom lay jël maanaam moom dañ doon préparation laaj ko dañ doon nekk di def yu saf-saf yu neex. Njaga Doole nee na bàyyi na maye contact. esat la ma ko wax. moom defeyaa la. Njaga Doole. non kii sama alal la kii sama alal la. kii par la force kii lu nit mun si moom laa mun si moom. alors Pico. naa ko fekk ba fu mu tëdd néegam xëpp ko ndox na ko dañuy dem force. Pico. waaw kàddu yi daal rafet na ama ma bàyyi gars yi ñëw mais yow jàmm ci yow quoi yal na la suñu borom defal jàmm. Pico nga dellu si waat ci say activité. waaw ñëpp a ngi la koy Pico man la Guindo. Ama Guindo ñëwal après ñu ñëw ci Cheikh Tidiane Ka. booy wàccee leen Guindo waay wàccee leen Guindo. bu gars fii doo fi wax de. ah man soo waxee lépp leer de. damay bañ mu leer nag moo tax yow defal ko nag bu dala leer. ma def kon.